Digital TV xibaar yi dañu koy door ak lu soxal jàng ak jàngale ak intersyndical jàngalekat yi bi nekk ci département bu Ziguinchor ñoom nag ñoo ne duñu fase xànc ak morom tey ci altine ji maanaam duñu dugg ci classe yi jàngal élèves yi la ko waral di seen benn naataango la ñu agressé boobee enseignant di wuyoo ci turu Sidi Goudiaby ci école primaire bi nekk ca quartier Belfort la doon jàngale mu yoroon ab classe CM2 nekkoon sax di leen defal ay cours ngir ñu waajal l'examen bi ki ñu wax ne moo ko agressé nag di benn jeune bu nekk ci quartier bi mu yemoo nag ak ajuma gi la ñu weesu loole nag métti intersyndical jàngalekat ba nekk foofee ba tax ñu koy naqarlu bu baax a baax waaye yemuñ foofee ndax tey jii ci altine ji nee nañu duñu fase xànc ak morom ma dañuy lompaleel njàng mi ndax jëf ji de ñi ko def teguñ ko fenn to di ñaax nag autorités yi ñu jug ci ndaxte li cas yi li muy am faral na di bari lool. ñeneen ñu fas yéene banque seeni yoxo mooy ñiy dawal camion yi tonni mbalit mi ñoom nag nee nañu gannaaw suba ci àllarba ji fas yéene ñu dawal benn oto ngir tonni mbalit la ñuy naqalu nag ak di ko laaj mooy état bi fay leen lim leen diggoon te yàgg na lool def na léegi 7 mois muy xaalis boo xam ne état bi moo leen ko war a jox to di leen dawloo ba léegi loolee tax nag ñu ne àllarba ji moom fa la budde kenn du tonni mbalit tey jii yemoo ak le 24 mars 2025 muy at moo bañ ginnaaw ba ñu falee kii di jiitu Bassirou Diomaye Faye ba léegi at moomee nag bu ñenn ñi gisee ne nguur gi mu ngi ci yoonu defar réew mi ñenn ñi gis safaan wa li ñu jàpp mooy état bi ba léegi xamul fu muy teg tànkam mu ngi lambatu rek di dem ak lu mu mën di xew tey jii daal lay def at ginnaaw ba ñu falee kii di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. moom Ousmane Sonko moom sax parti Pastef bi ñoom ñooy naqarul ak jéebaane yenn ci chroniqueur yi nekk ci plateau télé yi ak rajo yi ñoom nag ci seen bureau politique la ñu ko jaare génne ab communiqué di naqarlu kàddu yi yenn ci chroniqueur yi di yëkkati ci yooyee plateau te muy nekk luy tilimal suñuy institution te ñu koy def nag neen teguñ ko fenn ba tax ñu interpellé ñi nga xam ne mooy waa CNRA ak CORED ñu daal di jóg ci li nga xam ne mooy mbir mi jël ci ay matuwaay ba loolee dakk agression yi am ci dëkk bi bëccëgu Ndar kam nekk lu jaaxal ñu bëri bi ci mujj bi am Wakaam vendredi bi ñu weesu benn waay bu duggoon ci banque retiré fa lu mat 100 millions génn di jibbi këram ca la ko Samba Boy dogale daal di nangu xaalis ba yépp ba tax nag ñenn ci askan wi di sàkku état bi mu jug ci mbir mi waaye tamit di ñaax ñi nga xam ne ñooy dugg ci les banques di retiré yooyee somme te mu nekk ay somme yu rëy ñu sóoraale ba mën a moytu li nga xam ne mooy pexe yi Samba Boy yooyee. tàggat yaram équipe nationale bu Sénégal di amal tàggatoom tey jii ca gannaaw sa dina jàkkaarloo ak li nga xam ne mooy taskatu xibaar yi laata jonganteem suba digganteem ak Togo ca stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio gaynde yi nag fala budd ñu gagné ngir espérer jël première place bi ci seen groupe ndax bu ñu fàttalikoo Sénégal moo nekk 3e ci poulam loole nag li ko yóbbee mooy nul ba mu am ca Libye digganteem ak équipe bu Soudan ba tax jamono ji tey jii fala budd rek dafa war a gagné ngir mën a bokkaat ci course bi. jongante Sénégal ak Togo boobee nag milieu de terrain bi di Pape Gueye du ko teewe li ko waral mooy dafa am benn gaañu bu ndaw ci tànk bi ba loolee sax tax na ba jamono ji dellu na ci club bi di Villarreal ngir ñu mën kaa toppatoo mu nekk rek benn perte bu rëy ci équipe nationale bu Sénégal ci jongante bi muy amal ak waa Togo mbokki loolu moo nekk lu ñu amoon yéene àggaleen ko ci xibaar di leen ñaanal bu baax a baax di ko sàkku ci yéen waaye di leen wax ngeen wéy di abonné di aimé waaye tamit di partager suñu vidéo jaa ngeen jëf mbokk yi